Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mbir mu touriste mu doy waar rek moom moo xewati ci Sénégal ñu bari rek ña ngay wax ne Ousmane Sonko di nitu kese nitu yàlla la lépp lu mu dugg rek nit ñu baax ñëpp ko cay fekk si mu mel ne kon lu ñu gis mooy Serigne Akassa Samb di jàngkatu xasaayit bu mag ñu xam ko ci yoonu murit moom rek moo nekkoon ci tànt di jàng yu neex. waaye ñu nemmeeku ne ca loxo ba rek ma nga ca takk bracelet Pastef bu Ousmane Sonko moom mii di Serigne Akassa Samb ñu xam ko rek ak dëggoom ak ku ragal yàllaam waaye kon mu mel ne bracelet nekkul rek ndaw ñi rek ñoo koy takk mag ñekk ñëpp ñu baax ñi rek daal ñi ngi takk li nga xamante ne moom mooy bracelet Ousmane Sonko bi mu xam ñu xam ne lii Ousmane Sonko rek moo ko man amul ci Sénégal rek keneen koo xamante ne rek mën ngaa jël benn takkuwaay rek moo xam ne lu ñuy takk ci soxla loxo la nga takkloo ko ay nit ba ñëpp di ko takk muy mag ak ndaw ak góor ak jigéen kon Ousmane Sonko doonul bu ndaw ci Sénégal am na rek loo xam ne kenn amul kon daal Serigne Akassa Samb moom rek ca jàng yam doon jàng bracelet ma nga ca